dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootul mani mbooloo mi di leen taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kairé ku màggal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kairé yàlla nga am jàmm waa Kairé dexa Kairé la ne man Babacar Sadi ko jigéen ju Bamba may xel li meew ne man ñu wax ne do tan ka ñu màggal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kairé dañ leen ñu màggal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kairé ko Bamba may xel ma ci bon Touba ande dexa Kairé man Be